asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci dundal fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci koor. lu tax nag ñuy wax fukki fan yooyu? ndax boroom xam-xam yi dañ ci soññee ndax yaakaar guñ yaakaar ne laylatul xadar dana nekk ci biir. te loolu nag dañ ci ñëw ci kanam ci lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. ndax dañ naan guddi gu barkeel googu di guddig laylatul xadar, képp koo xam ne ni suñ boroom xañ na la ko, na nga xam ne xañ nañ la yiw wépp. te ku ñàkk sens rek lañu xañ yiwu laylatul xadar. moo tax jaadu na ci ab jullit boo xam ne ni xër na ci topp yàlla muy dundal guddik laylatul xadar ngir gëm gum koy gëm ak ngir xeemeem ci tiyaaba ju bari ji ci am. te rawatina fukki fan yu mujj yi mu ci farlu lool ci ak jaamu yàlla ngir roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax imaam muslim dafa génne benn addis jële ko ci Aïcha radiyallahu anha. Aïcha ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ci fukki fan yu mujj yi ci la daa gën a farlu ci yeneen yu dul moom ci ak jaamu yàlla am. moo tax dañ ciy sopp juróom yi. bu njëkk ba mooy ñu ci faral di def li'tikaaf, muy jaamu yàlla googu nga xam ne da ngay wéet fukki fan yu mujj yi doo jaxasoog nit ñi, nekk ci jaamu yàlla rek ba kero bisu korite bi ak charte yam àndal yépp. ndax loolu bokk na ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. fukki fan yu mujj yi ci weeru koor da ko daal li'tikaaf. ndax imaamul Buxaari yi génne na addis moom muslim ñoom ñaar ñëpp jële ko ci Aïcha, muy addis bu wér bu ñëpp dëppoo. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki fan yu mujj ci weeru koor da daa li'tikaaf ba nim fi génne àdduna noonu la daa def. ay soxnaam tamit bi mu fi génnee àdduna tamit noonu lañ doon def. fukki fan yu mujj yi ci weeru koor dañ ko daa li'tikaaf, wéet ak seen borom, toog benn place di jaamu yàlla ba weeru feeñ. nga xam ne wax nañ ne at mi nga xam ne ci la génne àdduna sax ñaar fukki fan yu mujj yëpp da koo far li'tikaaf. te loolu imaam Buxaari nett na addis boobu. yonente bi nag li tax mu daa li'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ndax da ci daa sàkku laylatul xadar ak ngir wéet, ngir deyaale ak suñu borom, di ko tudd, di ko ñaan. nga xam ne ak basang rek la daa jël, wéet, bañ a jaxasoog nit ñi, di soxlawoo boroomam rek ngir gën a mën a wattu ak kooram ak jeexital yi nga xam ne jaxasoog nit ñi da koy def ci weeru koor yooyu yëpp mu mucc. loolu bokkoon na ci li tax mu doon li'tikaaf. ndax li'tikaaf moom boo ko defee day mel ne genre xalwa la rek. boo ca jógee da ngay am xol bu laab bu mucc, te da ngay yëg jàmm, da ngay am jàmm tamit. kon loolu mooy njëlbeen li nga xam ne sopp nañ ko ci fukki fan yu mujj yi. fukki fan yu mujj yi nag buñ ko waxee mooy guddig ñaar fukkeel ak benn, maanaam ñaar fukki fan yi ci weeru koor te guddi ga timis fam tàmbalee rek ba weer wi feeñ, loolu la ñuy wax fukki fan yu mujj yi. kon fukki fan yu mujj yooyu liñ ci sopp mooy ñu def ci li'tikaaf. ñaareel ba ñu def ci xiyaamul layli. loolu nag boo xoolee imaam Buxaari ak muslim nett lañu addis boo xam ne mi ngi jóge ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. mu ne man qaama laylatal xadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. képp koo xam ne nii jóg nga guddi di naafila ak di tudd yàlla ci laylatul xadr ngir gëm ne suñ boroom lim ci dige ci tiyaaba dëgg la, ak nga di ko def ngir ngay sàkku tiyaaba
jiñ ci dige waaye defoo ko ngir ngistal képp ku ko dundale noonu guddi laylatul xadar suñ borom dana la jéggal la jiitu ci say bàkkaar insha allah. looloo tax mooy jóg guddi di naafila ak di julli loolu mooy xiyaamu laylatul xadar. ñetteel ba ci ñu sopp ci fukki fan yu mujj yi mooy di ci ñaan ndax ibnu rajab rahimahullahu nee na imaam ahmad génn na benn addis boo xam ne ca Aïcha la jóge radiyallahu anha mu ne bis damaa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko waa man ginnaaw nee nga laylatu xadar nañ koy wër ci fukki fan yu mujj yi bu yàlla dogalee ma dajeeg laylatu xadar nag lan laay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu laylatu xadar boo dajeeg laylatu xadar del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma yow buur bi innaka naka yow afuwun ab jéggale xaakoon nga. moom ci tur yi suñ borom yi la bokk al afuwu mooy ki nga xam ne mooy jéggal bàkkaari jaamam yi mooy far jeexit yi. tuhibbu da nga bëgg al afwa jéggale suñ borom dafa bëgg di jéggale ni nga xamee ne noonu lay jéggale ay jaam noonu la bëgg jaam yi di jéggalante seen biir. moo tax buñ jéggalante seen biir rek suñ borom da leen ni jéggal ñoom it. kon mu ne ko fa fu yàlla nga jéggal xan nii ci man kon daal loolu mooy suñ borom ku mën a jéggale nga bëgg nga jéggale yàlla nga ma jéggal. ñaan googu moom yonent sallallahu alayhi wasallam da daa soññee fukki fan yu mujj yi moom nga ko ci def lu bari ndax mën naa am nga tase jeeg laylatul xadar. ndax yaxya ibnu maaz danaan jéggale bu nekkutoon li yàlla gën a bëgg kon du nattoo bàkkaar ñi gën a tedd ci ay jàmm. ndax wàlli suñ borom yi ak soppeem yi li tax mu leen ni nattoo ci bàkkaar lu tax ngir ñu jégglu ba mu jëflanteeg ñoom ci njéggalam. loolu da leen cee way wan kàttanam ak aajowoo guñ ko aajowoo nga xam ne buy jëflanteeg ñoom ci ngëneelam ak yërmandeeg xéewal yu mu leen jox da nga xam ne ñii kat defoon nañ bàkkaar ñu tuub mu jéggal leen kon kii moo leen gën ci ngëneel rek la koy defe. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn addis boo xam ne nii Tirmizi nett na ko ci ngëneelul weeru koor mu ne guddi gu jot ci weeru koor suñ boroom dafa am ñu mu goreel ci sawara walillahi utaqaa'u min annaari wa dhalika kullu layla. moo tax di ñaan ci laylatul xadar sax am na boroom xam-xam yoo xam dañ naan moo gën julli sax. kon loolu liñ ci jublu mooy ñaan gu bari ci laylatul xadar wala ci fukki fan yu mujj yi moo gën julli goo xam ne nii ñaan bariwu ca kon nag boo leen boolee moo gën. ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dadaa def guddi weeru koor dadaa jóg di naafila di jàng-njàng mu neex aaya bu mu romb boo xam ne aaya bi yërmande la mu ñaan boroomam aaya boo xam ne aaya mbugal la mu muslu nga xam ne julli gi dana am jàng gi dana am ñaan gi dana am xalaat gi dana am. te loolu nag ma nga gën a rawatina ci fukki fan yu mujj yi. ñeenteel bi ci nga xam ne sopp nañ ko ci fukki fan yu mujj yi mooy di yeesa waa kër ngir ñuy jóg di julli rawatina ci bis yu tool yi lu mel ni ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent bu weeru feeñ. ndax ci yu tool yooyu ci lañ gën a yaakaare laylatul xadr. ndax imaam Buxaari dafa jël benn addis boo xam ne ni moom Muslim ñoo ko nettali ci Aïcha mu ne moom Aïcha mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam de bu fukki fan yu mujj yi masaa jot dadaa farlu lool ci jaamu yàlla te dadaa sori ay soxnaam guddi gi daawut nelaw da doon topp yàlla rek di jaamu yàlla te ba pare dadaa yeewaa këram ñi ci mën a julli ñëpp da leen daa yee ñu jóg di julli. moo tax imaamu Tabaraani nett na benn addis boo xam ne aliyun karamallahu wajhahu nee na yonent sallallahu alayhi wasallam fukki fan yu mujj yi ci weeru koor dadaa yeewaa këram gone yi sax
ak mépp mag moo xam ne ni mën ngaa julli dala daa yee. ndax boo demee ci imam Bukhari yi wax na ne yonent sallallahu alayhi wasallam guddi dadaa fëgg Fatima moo ko Ali naan leen xanaa du ngeen jóg julli. te tamit Aïcha yonent sallallahu alayhi wasallam daana ko yee guddi bu jógee ba naafila daana ko yee ngir muy jóg di taxawal guddi gi. moo tax boo demee ci Muwatta imam Malik am nañu hadiis buñ nett li jële ci Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ñu ne moom Omar dadaa julli guddi gi, julli bu jullee ba ci biir guddi gi mu yee waa këram ngir ñu julli, ndax danaa leen jóg leen julli jóg leen julli. bu ko defee mu daal di jàng aaya bi waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, na nga digal sa waa kër ci julli te ngay muñ ca digal ga nga leen cay ga nga leen digal ak ngay muñ ca julli ga ngay julli. juróomeel bi nga xam ne bokk na ci yiñ sopp ci laylatul xadar mooy ngay fexe di sàmmonteeg julli farata yi nga koy defee ci jàkk, rawatina timis ak gee ak fajar. loolu moo ci gën a néew, ndax loolu moom képp ku ko def ci guddi gi rek laylatul xadar buñ koy wax la mënta ñàkk yow moom am nga ca dara. ndax Bayhaqi yi dafa nettali hadiis jële ko ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla al maghriba wal ishaa fi jamaatin ataa yanqadiya shahru ramadan faqad asaaba min laylatil xadri bi xadin waafir. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli timis ak gee ci mbooloo ba koor gi jeex na nga xam ne bis boo xam ne nii laylatul xadar tase na ca ak moom am nga laylatul xadar, am nga ca lu duun. imam Malik tamit génn na ci Muwatta jële ci Saïd ibn al-Musayyab mu ne man shahida al ishaa laylatul xadri fi jamaatin faqad axada bi xaddihi minha. képp ku yàlla dogal nga taseeg laylatul xadar fekk nga julli ca gee ci mbooloo na nga xam ne am nga ci laylatul xadar cër bu duun. niki noonu tamit imaamu Shafii wax na ci alqadim ne man shahida al ishaa wa subha laylatul xadr faqad axada bi xaddihi fiha. képp koo xam ne nii daal fekke nga julli gee ak julli suba ci guddi goo xam ne nii tase nga ak muy laylatul xadar na nga xam ne laylatul xadar am nga ca cër bu duun. kon daal li gën daal mooy fukki fan yu mujj yi ñu fonk ko lool ci du ko dundal ci xeeti jaamu yàlla, xeeti jàng alquran, xeeti julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, di naafila ak rawatina ñaan googu yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yow suñu borom ku mën a jéggale nga, ku bëgg jéggale nga, yàlla nga ma jéggal. ndax dañ ne kat fukki fan yu mujj yi ci lañuy wër laylatul xadar. laylatul xadar nag mooy bisub dogal ba. la tax ñu tudde ko noonu ndax mbir yépp ak àtte yi suñu borom nar a àtte ci mbindeefam yépp ci guddi googu la koy dogal. nga xam ne déwén li ñu war a dogal at mii di ñëw lépp ci guddi googu lay am. moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim ca suurat duxaan. lépp ci lañ koy tàqale, leen lu ne waxtu moom war a jot ak kañ lañ koy dogal ak lépp ci guddi googu lay am. ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne iltamisuha fil ashr al awaaxir. laylatul xadar bu ngeen koy wër ni ngeen ko wër ci fukki fan yu mujj yi, ndax moom kat laylatul xadar mooy guddi guñ barkeel gi nga xam ne ci la suñ borom wàcceendoo alxuraan benn yoon mu jóge lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si ñu tiim. foofa nag la toog lépp lu nit ñi aajowoo ci seenu dund loola wàcc. noonu lay wàcce ba alxuraan jépp jeex, waaye benn yoon la wàccendoo ci guddi laylatul xadar jóge lawhul mahfuz ba ci asamaan si ñu tiim. nga xam ne ba mu tàmbalee wàcce ba ni mu jeexee ci 20 fukki at la toll. nga xam ne laylatul xadar moom ba yawmal xiyaam mi ngi fi. ba yawmal xiyaam ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxe woon rek dañ koy sàkku ci fukki fan yi mujj yi. nga xam ne guddi gi daal nit ñi lépp li ñu war a am ci wërsëg ci guddi googu lay am. guddi googu ci la suñ borom di feeñal malaayika yi. guddi googu ci la suñ borom di bàkkoo ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xooloon ne xeet yi fi jiitu woon seeni fan dañ daa gudd fan lool mu yéemu ca. mu gis aw xeetam ñu gàtt fan lool suñ borom daal di koy jox laylatul xadar nag. laylatul xadar mi nga xam ne moo gën junni weer, maanaam
juróom-ñett fukki at ak ñeent nga xam ne jëf ju baax joo def ci laylatul xadar moo gën jëfu junni weer yoo xam ne nii laylatul xadar amu ci kon loolu rek ngëneel la laylatul xadar nag bokk na ci liñ santaane boo ko xamee sax bu ko feeñal moo tax ñu koy wër ci fukki fan yu mujj yi ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bis mas nay génn bëgg a wax saxaaba yi ne bis sàngam la laylatul xadar far yàlla dogal mu gis ñaar ñuy xuloo mu di leen àtte bi mu paree ne man de waxoon nañ ma bis bi waaye lii tax ma fàtte kon loolu day wane ne wëruma ko wax kon daal li man di xew daal bu ngeen koy wër na ngeen koy wër ci fukki fan yu mujj yi loolu ab addis boo xam ne ni muttafaqun alayhi la ñëpp ci dëppoo ndax muslim ak buxaari yi ñoom ñëpp and nañ ko waaye teewul nag xam nañ ne ki yàlla taw feexal ba laylatul xadar bi guddi gi mu doon suñ borom taw feexal na ko xamal ko kooku moom jëf jëmi jëf mooy gën fuuf ka tombeek laylatul xadar te xamu ko waaye nag am nay màndarga yoo xam ne nii yu bari la ndax wax nañ ne guddi laylatul xadar ndox yi nga xam ne dafa baaxoo saf xorom guddi googu du saf xorom boo ko mosee day neex waaye bu guddi gi jàllee day dellu ci cosaanam safaat xorom bokk na ci màndarga yi ne dafa mel ne da ngay yëg ci sa xol ak dal nga xam ne day mel ne da ngay waaj a jooy ngir mbégte ak ngir ragal yàlla day mel ne da ngay pat-pati laylatul xadar mi guddi gi day leer naññ du tàng du sedd du ami niir du taw du am ngelaw te doo ci gis bidiw nga xam ne buñ xëyee buñ laylatul xadar ba ci suba sa jant bi day ami ceeñeer ba pare xonq day leer ba pare xonq nga xam du am ay ceeñeer moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp koo xam ne gis nga ci màndargay laylatul xadr yi ñu la wax na ngay faral di wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni muy ñaan googu ñu waxoon di firi yow suñu borom yow de ku mën a jéggale nga ku bëgg jéggale nga yàlla nga ma jéggal loolu tax Aïcha daa wax ne man de bu ma dajeeg laylatul xadr du ma ci ñaan lu dul ñaan gi kon daal fukki fan yu mujj yi ci lañ ne kon na ñëpp farlu ci jaamu yàlla ci ñaan ci julli ci xeetu lu baax lu ne ci dundule ci saraxe ngir daje ceeg laylatul xadr de yëmutug dara kon ñi ngi ñaanal ñëpp yiw yiñ ciy digge yëpp ñu daje ceeg moom farlu ci kem suñ kàttan ku ci mën a li'tikaaf nga li'tikaaf ku ko mënu tamit guddi gi moom bu ko neenal loo doon farlu ci yi ko jiitu li ngay farlu ci fukki fan yi mujj na ëpp ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ngërëm jéggal ñu suñu bàkkaar te may ñu ngërëmam ci barkeb Sëriñ Touba seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf